laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 La mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom dolli ko fee yàggal loolu te wéral ko waaye di siyaar bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda Fall di siyaar bu baax Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine mbokk yi tey bu ngeen ñu gisee xam ne ñoo ngi fii ci Touba Janatul Mahwa tey jii ci àjjuma ji tombeek juróom-ñetti fan ci weeru safar dëpp 1445 ci gàddaay gi ñu fas yéene ñëw fii ànd ak dong yi nga xam ne ñooy jàng fii ci daara Jësu Murit ngir siyaar bi nga xam ne chaque at dañ koy def chaque année dañ koy def fële nga xamante ni mooy barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall buñ demee dañ fay wàcce kaamil alxuraan waaye dañ fay jàng xasida waaye dañ fay sikar waaye dañ fay bernde kon loolu lañ fas yéene ñëw tey jëlal leen ko ànd ak suñu caméraman ñu dugg ci biir xool dongo yi ni ñuy waaje incha allah àndaat ak yéen jërëjëf. La ilaha illallah. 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 La ilaha
ilaha illallah la ilaha La ilaha illallah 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 mbokk yi kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak daayira bi nga xam ne mooy daayira Jazbul Murid ci tout tànk yi nga xam ne ñoo ñëwoon doon ziare maam Cheikh Ibra soxna si na nga présenté wu wax tuuti ci liggéey bi nga xamante ni ànd nga ko daayira Jazbul Murid rawatina xale yi mel na ne yow yaay donga. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara gën ji siyaar ñu ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér di ñaan Sëñ Amdi Muuru Mbenn Fall mu yàgg fi te wér li ñu sumba liggéeyal Seexul Xaddim ñu liggéey ko ba liggéey lu kawe seen njort te ànd ko ñoom waaw nun de noo ngi delloo sant suñu borom sant Cheikh Ibra di sant nag Sëñ Mudu Fall moom Amdi Yaasin Fall moom Sëñ Asan moom Cheikh Ibra ndax moom kat day borom pas-pas ku ànd ak moom nag bu jiitoo nga topp ca doo juum doo jàdd ndax awul ci ñal ci yoon wi laaw yàlla bu ko pakk fil yàlla na egg rek ci barke maam waaw ñun de bi nu dugalee ci liggéey bi ak cant lañ ko def ndax noonu nooy yaay doo ngay fas yéene ànd ak moom nag liggéey bi rek diirum noo ngi man rek noo ngi ci liggéey bi waaw ñun dañuy fóotal donga yi di defar barab ba di ko setal di leen jox ndékki àjjuma di leen walal ay cere di ko indi ci barab ba fu ñu jëm rek fas nañ yéene ànd ak ñoom liggéey bi ci baaxu Cheikh Ibra noo ngi leen di ñaanal yéen waa Daaru Bay rek seen télé bi xam na boobu ci télé yi gën a kawe barke maam Cheikh Sëñ Mudu Fall ñi koy jàppale si daara ji te ñu bokk Cheikh Ibra li ñu bëgg ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla defal waaye man maa ngi soññeewaat nag soxna maam Awa Fall Jazbul Murid tañ di ma wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin maa ngi woo sama mborom jigéen yëpp nu sóobu ci liggéeyu Cheikh Ibra fii ndax mooy gaal gi nga xam ne ku ci dugg dina la yóbbu batalo boo xam du fees te ku dugg ma yóbbu la waaw maa ngi woo ñëpp sama membre yi maa ngi leen di woo ci liggéeyu maam Cheikh Ibra bii te ñu ànd ci ak pas-pas ndax Cheikh Ibra ku koy liggéeyal da ngay am pas-pas di ci profitoo nag di ci am bis buñ waa Jazbul Murid di defal si
bu ñu màggalee ba am juróomi fan dañ ñuy defal si bis ci sargal ci Touba Sam quartier Taïba waaw ci ndigalul Sëñ Muntaxa ak Sëñ Amdi jaari ci Sëñ Modou Fall ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur yi di leen gërëm rek ngeen jëf. daayira Jazbul Mouride nag dafa mel ni ñoom sama gis-gis ci ñoom noonu li nga xam ne leen seen maam bàyyi la ci moom leen jëm a ci yooyu la leen ne bañees laal mu bañ a laal suuf di ko suuxat di tàggat gone yi ñoo xamante ne li leen seen maam bàyyi la ku gis su tànk yooyu loolu ba keroog ñu doon ay mukalaaf loolee day bëgg Cheikh Raya Fall day nekk ci tu tànk yooyu mu jul wi rëy yoo xamante ne daal moom daal ku leen gisee soo xol sedd wax dëgg fa yàlla waaw loolu daal laa gis ñoom waaw sama xol sedd na loolu ci ñoom daal. nekk ay xale. jàng alxuraan. bëgg lu baax. ñu leen ciy tàggat ak li nga xam ne moo xew ci jamono ji. waaw moom de meneen yaa bi daara ji man li fi sëñ Tuubaa yi ak Cheikh Ibrahima Fall weesu li ñu doon def ginnaaw daan ne noonu fexe suñuy njaboot di leen jàngal mu leen jàngale ba ñu xame mbind ku baax ki yar leen tarbiya leen bu sëñ Tuubaa wootee ñu wuyu te daara ja ci la ne waaw daara ji de ci la ne loolu daal lii xamante maam lii nga xamante moom mooy li Cheikh Rafal bàyyi daal doom ñu ngi ci loolu du xam naa ne du réer ci ñoom waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim radiyallaahu taala anhu di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina bu baax a baax a baax moom mi nga xam ne amuñu ko dul moom di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi mu sëñ Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ñu koy ñaanal ak mboolem njabootu ko Seexul Xadim yëpp di ko ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall buntu kër yëpp aywun kenn di sant yàlla bu baax a baax nag ci taxawaay bi nga xam ne yàlla dogal na ñu ko daan def at mu jot te ren tamit ñu defe ko defin woo xam ne nii yaakaar naa xaw naa wuuteeg nañ ko daan defee ndax ren daara ji nga xam ne mooy daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall donc yi nga gis suñu ginnaaw ñoom ñoo ñëw tey ngir siyaare si maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina loolu nag di mbégte mu kawe ndax barab su fekkee ne yàlla dogal na ngeen bokk ci ña koy jiite di ca liggéey ñu dem ba dong yi am ñu ci wàcc alxuraan am ñu ci commencé mokkal ñu jël xalaat bu rafet boo xam ne ni mooy nañ ñëw delloo si njëkkal ki nga xam ne mooy murid bu mag ba muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ñëw ziyaare si ko jàng alxuraan sikkar def ay bernde ñaanal ko loolu yaakaar naa képp ku bëgg lu baax ku ne sa xol dana ci sedd te it moom amuñu lu dul di ko ñaanal ndax Sëñ Tuubaa waxoon nañ ci masaalik ne fa kullu man nasara fal yad'u lana bi xayri ma yudaa li habbin inzana isu duhaa u yanfahu maytan fil xubur wa yanfahu xay wa yujibu ujóor képp koo xam ne xool nga sama téere bii di Masaalikul Jinaan maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma lépp loo xam ne nii ñu ngi koy ñaanal jàmm boo xam ne mi ngi jëf ju rafet ñu ne ko lu tax mu ne ñaan day jëriñ kuy dund dana jëriñ ku faatu te suñ maam yi tëdd fii nga xam ne lu baax rek lañ fi nekke woon liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek lañ fi nekke woon kon ñooñu ñu mat di fàttaliku lañ ñu mat di ñaanal lañ moo tax nag waxtu bu nekk ñu ngi leen di ñaanal ci sunuy kër waaye nag bu weeru safar wi teeroo ba am bis bu deesi ñu àndandoo ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall képp lépp nag mu commencé ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Jazbul Mouride mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp kon seen taxawaay ci nga xam ne biñ jugee liñ njëkk a def rek mooy fexee defar ndaw yi mu samp daara alxuraan yar xale yi ba bu ëllëgee buñ desee yoon duñ ko fooyee duñ ko yàq duñ ko sàggane te képp ku la gën ndaw yi képp koo xam ne ni moo la gën ay ndaw yu tey bu subaa moo lay gën ay mag te waajal gone yi nag ngir ëllëg buñ ko desee buñ desee puso bi buñ mujjee puso bi duñ ko yàq duñ ko réeral
loolu lu am solo la ndax gis nañ ne tubaab yi nga xam ne gëmuñu yàlla sax waxtu nekk ñi ngi dajee ngir gën a tàggat seen i ndaw ca lañ nekk ngir gën a tàggat seen i jigéen ca lañ nekk te loolu lépp ngir àdduna la rek te loolu àdduna bi ñu nekk dara du fi des te fële ñu jëm tamit dara du fa doy kon ñu ñëw di ñaanal suñu maam yi amuñu lu ko gën amuñu lu ko gën a kawe amuñu lu ko gën a rafet kon nag ñoo ngi sàkku suñu borom dimbali ñu ci ak mbaaxam kaamil yi ñu fi jàng ak sikar si ñu fi def ak xasida yi ñu fi jàng yàlla dimbali ñu jotaleen ni ko suñu maam yu baax yi tëdd fii ak mboolem fi ab julli nekk moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew yàlla na la yàlla jotale ci yool bi te saa borom xaaral ni àjjana yi gën a kawe te ñun ñii fi des tamit yàlla bàyyi ñu yàgg leen a ñaanal parce que ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall Babal Mouridina waaw dana gën a yaatu waaw loolu moom ziar la boo xam ne dañoo bëgg mu at mu jot ñu di ko gën a def muy gën a yaatu ndax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina ca daara yi maam Cheikh yi donc yëpp ñëw di siyaare si maam Cheikh Ibrahima Fall loolu yaakaar naa lu rafet la yaakaar naa lu am solo la ndax loo xam ne ba nga koy commencé gone yi ba siin miim lañ doon commencé ñaari at ci ginnaaw rek am gone yoo xam ne ñu ngi commencé mokkal am ñoo xam ne wàcc nañ am ñoo xam ne ñu ngi commencé miin loolu ak sant yàlla mënu koo passé fexe ba benn xale xam bisimilahi rahmaani rahim Sëñ Tuubaa nee na képp ku ko def xale boobu danañ ko jéggal danañ jéggal baayam danañ jéggal yaayam danañ jéggal sëñ daara ba ko doon jànge ay suma yu basminu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yuallim baraatan min naarihi faltaxnamu loolu waxi Sëñ Tuubaa la saayir boo wax ne ko am sa doom mu jàng mokkal alxuraan du dem sawara moom ci barkeb alxuraan ak way juróom ya tax mu jàngi alxuraan ak it ka tax mu fer ba ijji alxuraan lii jar na jug te jar na jàngi alxuraan na ngeen taxaw te sampi daare alxuraan foo mën a jëm ba tax nga dëddu alxuraan du tax a féex lay tax a féex mooy alxuraan ndax Sëriñ Tuubaa nee na ci tagg alxuraan lañ ko fale mu gàddu mbuutum alxuraan daana saxoo durus di jàng alxuraan fekk ña réer mu gindi leen ci alxuraan ku am tawat mu ñaan ci barkeb alxuraan tawat jëwér daa donn mbuutum alxuraan kon tànq leen te as ci géeji alxuraan ndax géeji dëgg moo di alxuraan ku am sa doom te jàngaloo ko alxuraan naroo mu rëcc moo di alxuraan yaakaar naa wala ba bari na lool waaye ngir waxtu week xataay bi ñu yamandi ko foofu waaw kon nag loolu feneen fi ñu ciy jàng soññee mooy ñu ngi soññee bu baax ñi ngi seqal liggéey bi ñëpp moo xam ay sëti maam Cheikh Ibrahima Fall lañ moo xam ay taalibe lañ wala ay soppe lañ ndax daayira bi Jazbul Murid bi daal lëkkale mboolem sëti maam Cheikh yi ànd koog sëti maam Saliou Fall yi ak taalibe yi ak soppe yi ñun ñëpp ñu ngi si ndax sëñ Saliou damaa déggoon mu wax ne doo fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ma ne kon léegi da ngay déggee ne lu yàlla yaatal kenn wul koo xatal kon lii yëfi maam Cheikh Ibrahima Fall lañ te sëriñ Amdi Modou Mbenda ci xilaafa suñ Cheikh jëmm lañ ko sosoon di ko doxal di ci def ay suñu addi ak suñuy ziyaare ba ñu agsee fii suñ am di tamit jël programme lu baree bari loo xam ne lu aju ci yoon wi la di ko teg suñu loxo so bisu zikrullahi bi bisu xasida yi ak yeneen kon loolu ñu ngi ci soññi ñëpp ñu gën a ñëw jàppaat ci liggéey bi gën a jàppaat ci daara ji gën a jàppaat bu baax a baax tamit ci daayira bi nga xam ne mooy daayira maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga buntu kër yëpp ci bokk kon nag loolu ñu ngi ciy soññ ñëpp di ko fàttali ñëpp te xam ne lu baax rek la te lu baax moom képp ku la cay wokku ne jàpp naa ne yow yaa ko war a fay ndax lu baax moom du doy li ma ko waxee woon fii ñu nekk dara du fi des fa lañu jëm dara du fa doy te suñ bi daan wax ne kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp nga ko defal kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp lu ci soñ ñëpp waaye daal suñu jëmbaar yu baax ji daal bëgg nañu ñaanal ñu ko baax ndax lu baax rek la fi nekk woon te Sëñ Tuubaa rek moo nekkoon yitteem lu baax rek moo nekkoon yitteem te moo tax ba ñun ñëpp jariñu kon kooku yaakaar naa ko ci duggoon di waxtaan si moom moom nga ci am mooy waxtaan wi yaatoo yàlla nañ ko yàlla fayal barke Sëñ Tuubaa te màggal gi ñu dul ma tamit yàlla na ci saa borom def ñu àgg ceeg jàmm te fekk ko ay déwén yu bari tatal ko nawet bii ñu nekk tamit yàlla na yàlla def mu nekk nawet ba barkeel bokk ci nawet yi gën a barkeel barke Sëñ Tuubaa réew mi ñu nekk tamit yàlla na fi yàlla dolli def jàmm te ay bii nga xam ne moom fi am fan yii ak jafe-jafe yii yàlla na ko yàlla teggi ba mu seen wicc te def fi jàmm ju baree bari barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf. mbokk yi jërë ngeen jëf lii lañ leen jëlaloon fii nga xam ne mooy fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni ngeen ko gisee ci suba ñu ànd ak waa daayira Jazbul Murid ci ndaw ñi nga xam ne
dañoo mokkal alxuraan ñëw fii ci barabu maam Cheikh Ibra ngir jàng fi ay kaamil waaye sikar waaye jàng xasida waaye siyaare maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu àndandoo gis ngeen xale yi boobu ba léegi ñu ngi ci kaamil bi waaye mu mel ne ndaw lu am solo la cim réew waajal ndaw ndax xale yi tey mucc nañ ci lu bëree bëri ñuy sàkku rek bépp waajur rek bàyyi xel ci li nga xamante ni ci la xale yi di yëngu muy alxuraan ndax alxuraan dafay maye ab yar dafay maye ay teggin ndax dañuy wax naan xale bu amee juróom-ñaari at ku ko teree doon buur dajeeg buur bu amaatee juróom-ñaari at ku ko def buur dajeeg buur waaye bu amaatee juróom-ñaari at bu defee boppam buur dajeeg buur kon waajal xale yi bokk na ci li nga xamante ni moo ëpp solo ci jamono ji loolu moo war a daayira Jazbul Murid seen yitte yëpp muy jàngal ndaw ñi ngir yar leen ci ay teggin ngir yar leen ci xam-xam ba tey jii xale yi suñ ginnaaw ñëpp ñu ci ëpp mokkal nañ alxuraan loolu lañ fas yéene loolu lañ leen indiloon tey jii fi nga xamante ni mooy barab maam Cheikh Ibrahima Fall di ko àndaat ci yeneen jamono ci yeneen ziar incha allah rabbi ak waa daayira Jazbul Murid di sant bu baax tey gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew tey safoo liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.